asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bii di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yoo xam danañ ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew way leen di abonné way leen di partagé way leen di sem way leen di commentaire ñu ngi leen di jaajëfal ay waay système ba jeex na waay voilà liñ naan système ba jeex na sénégalais yi xeex biñ doon xeex depuis 2021 ba léegi ak ñin doon xeexal ak ñin jàppoon ni ñoom ñooy ay roi ak ñi nga xam dañoo jàppoon ne voilà tant que roi baa ngi fi rek système bii du jeex te gëm nañ ne roi bi du fi jógee muy Macky Sall ñoom jàppoon nañ ni Macky Sall moo am lépp moo am doole voilà kenn mënu ko fay jëlee am na système am na xaalis kan loolu dafay wane ne xaalis du dara nit ñi rek ñooy lépp nit ñi maanaam tey jii nit ñi ñoo yor système bi nit ñi ñoo yor doole ji kon loolu tey jii Macky Sall preuve la fi ay firnde la ci voilà nga gis ne sénégalais yi bàyyiwun benn yoon dañ doon ànd ak voilà sénégalais yi ñu porté benn combat boo xam ne jàppale Ousmane Sonko ngir néewal doole gi ñu ko bëggoon a néewal doole voilà nga xam ne am na ci ñoo xam ne nii voilà Macky Sall lañ àndaloon ci jamono boobu noonu doon ko defloo sale boulot yi voilà ñenn ñi tamit doon def sale boulot bi voilà léegi ana loola tey système bi tey mi ngi nii yéen ñëpp boole nañ leen léegi dugal leen ci saabu gas nañ leen ba léegi rek ñu suul leen te jàpp naa ni suul nañ leen ba noppi kan Ousmane Sonko moytu leen ko ndax waxoon nañ la ancien système daf fiy jógee nam ko waxee woon noonu la ko suñ borom defale parce que Macky Sall mi jiite woon système bi jiite woon ñu ànd ci système bi depuis 1960 ba léegi ndax boo xoolee gars yi saa su nekk rek président bu bees bu toog danañ fexe ba borox lu ñëw ci sa wet fexe di gañewaat xaalis di gañewaat alal ju dul jeex mais tey jii nag gouvernement bii fi nekk nii nga xam ne ñoom ñoo sensé loolu tey jii balaa nit a borox la di ñëw di dugg ci biir gouvernement bu bees bii la niveau système da ngeen wax lu leer naññ ni mi di ndax xale yi nga xam ne ni ñoo xeex mbir mi ba jël seen projet yana ko yaakaar naa ne dootuñu may kenn koo xam day ñëw di boroxlu naan voilà parce que bu fekkee lu ay politiciens lañ yoo xam ne nii ca 1960 ga 80 nga xam ne nguur gu ñëw rek ñoom la ngaa meetu nañ ci voilà ñoom wax nañ ne kon wax dëgg fa yàlla jëru ngeen di dugg ci li nga xam ne moo di góor voilà système bi daal daanu na te sénégalais yi ñoo ko daaneel voilà lii day wane ne rek képp koo xam ne yaa ngi ci pouvoir na la leeral ne doole ji lu muy bari doole ji li muy bari sénégalais yi ñoo la ko jox bis bu noppee pour nga jógee fi da nga fiy jógee par la force ku ne la woon Macky Sall bi dina fi jóge ndax moom moo doon njiitul système bi ndax moo nekkoon vainqueur bi mu daanoo ba léegi fi mu toll ñëpp a ànd ak moom xalam kon système bi suul nañ ko Sénégal léegi li fi nekk mooy jubal jubbante kenn du fi boroxlu nag ku mënul demal nga taxawee derrière wuti ji xam-xam voilà bàyyi ñii ñu doxal ñii li leen yàlla dimbale mooy ay ministres yoo xam ne kenn xamu leen waaye liggéey rek la ñuy def xam-xam lañ feese dell ni dégg nag soxlawuñ kenn ku leen promouvoir voilà soxlawuñ kenn koo xam ne dañ leen voilà ndax ñoom ñëpp da ngay gis ne ñoom liggéey rek lañ gëm day xool Serigne Gueye waaw day xool tamit kii moom Bouba Diagne mosu leen koo gis sax bureau boo ko gisee sax da nga naan est-ce que kii ministre la xam ne ñii wute nañu ñii ñu fi nekkoon de bu ñu waxalee yàlla de ñii réew mi leen itteel mais ñi fi nekkoon nag seen bopp seen poos seen passeport diplomate seen njaboot ay immeuble jeex na seen yoon nekkul ci Sénégal li mu doon dox moo tax système ba jeex na ànd leen a